alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. mbokk yi noo ngi sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi sunu xaddis bi tey xaddis la boo xam ne bu gàtt la ci mbind mi waaye nag làmboo maanaa bu bari lool. xaddis bi ñu ngi ko jële ci benn saxaaba bu ñuy wax Sufyaan ibnu Abdullah al-Thaqafi yal na ko yàlla gërëm. xaddis bi ci boppam Muslim solo na ko. Sufyaan ibnu Abdullah al-Thaqafi dafa masa waxtaan ak yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ni ko: yaa rasuulallah, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu anhu ahadan ba'daka. bi mu ko waxee loolu yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ni ko: qul amantu billahi thumma istaqim. maanaam saxaaba bii dafa wax yonent bi aleyhi salaatu wassalaam ni ko: yow yonentab yàlla bi, maa ngi sàkku ci yow nga wax ma ci lislaam, maanaam nga dénk ma ci lislaam loo xam ne mën naa cee jàpp, wax joo xam ne nag dootuma ko laajaat keneen ginnaaw yow. maanaam dama bëgg nga wax ma wax ju ma amal solo lool, dama bëgg nga dénk ma dénk ju ma amal solo lool joo xam ne bu ma ci jàppee rek mën naa ca texe àdduna ak àllaaxira, nga xam ni dootuma soxla di laaj keneen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waxal ni gëm naa yàlla ba noppi nag nga doon ko jub xocc. loolu mooy lan? maanaam nee na ko na nga gëm yàlla ci sa biir xol, gëm gu dëggu, gëm goo xam ni lépp tawxiid lay doon. maanaam lépp loo xam ni sun borom tabaraka wa taala dong moo ko jagoo, nga gëm ni yàlla ko jagoo te nga jagleel ko sa borom tabaraka wa taala. doo ci jox benn mbindéef nag benn cër, maanaam kenn du ci am jenn wàll loo xam ne suñ borom rekk ko jagoo. mooy na nga gëm yàlla ci sa biir xol, gëm gu dëggu goo xam ni tawxiid dong lay doon, du rax daray bokkaale, lépp yàlla lay doon. doo jël dara ci cërub suñ borom di ko jox keneen. mooy qul amantu billah. mu ne ko gannaaw loolu su amee, summa staqim, na nga doon ko jub, fas yéene taxaw ci lépp loo xam ni sa borom digal na la ko nga di ko def, waaye fexe nag bàyyi lépp loo xam ni sa borom tere na la ko. mu ne ko bul ni rekk gëm naa yàlla di góor-góorlu, waaye nag fuñ la fekk yaa ngi wax lu dul dëgg, fuñ la fekk yaa ngi tooñ nit ñi, fuñ la fekk yaa ngi jalgati li nga xam ni mooy frontière sharia. loolu bu ko def mukk. nee na ko gëmal yàlla gëm gu dëggu gu ànd ak tawxiid te nga jub. wattandikul mooy yàlla, wattandikul di wax lu dul dëgg, wattandikul di tooñ sa mbokkum jullit, wattandikul di def loola sa borom tere. te nag nga góor-góorlu lépp loola sa borom digal nga def ko loo ca man. lii nag ñaari baat yi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam boole ci xaddis bi, suñu borom da koo boole ci alquran ci ay béréb. maanaam day wane ni nit ki bul wax ni rek gëm naa yàlla, loolu rek bu ko wax rek ni doy na, ba lu la neex nga def mbaa lu la neex nga wax. déedéet, yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala dafa tagg ñu mel nii ci alquran. mu ni leen: inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu allaa taxaafu wala taxzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tuucaduun
naxnu awliyaaukum fi lxayaati addunya wa fi alaxira walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma taddacuun nuzulan min gafurin rahim. allahu akbar. mbokk yi yal na nu yàlla boole ci lii. yàlla nee na ñi nga xam ni dañoo wax ni yàlla mooy seen borom, wéetal yàlla te duñ bokkaaleeg suñ borom dara, ba noppi nag daal di jub xocc ci sharia yi suñ borom ji, di góor-góorlu di def lépp lu leen seen borom digal lu nu ca man, di wattandiku mbooleem lu leen yàlla tere. nee na ñooñu bis buñ demee ba war a faatu wala bañ faatu ba noppi, yàlla mu ni malaaka yi dañuy ñëw ci ñoom. dégg nga de, maanaam ñi gëm yàlla ba noppi jub, ñi gëm yàlla ba noppi jub buñ faatoo malaaka yi dañuy ñëw ci ñoom naan leen allah taxaafu. nee na bu leen ragal dara ci fa ngeen jëm. fi ngeen jëm ji seen borom bu leen fa ragal dara, ndax gëmoon ngeen yàlla te juboon ngeen xocc, tegu ngeen woon ci siraatal mustaqim. kon fa ngeen jëm bu leen fa tiit, bu leen fa ragal, mooy allah taxaafu. waaye nag mu ni leen wala taxzanu, bu leen jàq mukk ci li ngeen bàyyi seen gannaaw, li ngeen ba seen ginnaaw bu leen ci amuk jaaxle, bu leen ci am benn tiitaange. loolu moom mbiri àdduna la, bu leen ci am benn jaaxle, ndax la ngeen fa ngeen jëm moo dàq fi ngeen nar a jóge. dégg nga ko, mooy wala taxzanu. ba noppi nag mu ni leen wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, na ngeen bég, na ngeen kontaan te xam ne aljanna ji yàlla digoon leen mu ngi leen di xaar, mi ngi nii. ñen la yàlla digoon ajjana? mooy ñi gëm yàlla jub xocc tegu ci siraatal mustaqim, ñii la ko yàlla digg. moo tax ñooñu buñ demee ba faatu, malaaka yi dañ leen bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen jàq, na ngeen bég te kontaan te xam ne aljanna ji seen borom digoon leen mi ngi nii. bismillah, kaay leen dugg. malaaka yi continué naan leen naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya. mu ni leen ñun ñii dey, ñun malaaka yi ñoo nekkoon ak yéen ca àdduna, daan leen dimbale, daan leen sàmm, daan ànd ak yéen, daan leen gunge ci lu bari, ci li leen suñ borom, ci ndigalu suñ borom nag lañ ko doon defee. waaye nag mu ñu leen wa fil aaxira, te fii ci àllaaxira it noonu la ñu àndee ak yéen di leen bégal ba ngeen bég ba dugg biir aljanna. allahu akbar. ba noppi malaaka yi naan leen walakum fiiha maa tashtahi anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. malaaka yi naan leen yéen ñi gëmoon yàlla, tegoon seenu gëm yàlla ci tawxiid, juboon xocc ci tegu ci siraatal mustaqim, dugg ngeen aljanna. lépp lu ngeen bëgg, lépp lu ngeen xalaat, lépp lu leen neex, lépp loo xam ni bëgg ngeen ko te xalaat ko mu neex leen rek da ngeen ko fi am. lépp lu ngeen laaj rek yéen da ngeen ko am. lu ngeen bëgg rek mu ñëw fekk si leen. lépp a fi nekk ci xeetu bànneex ak ci lu ngeen bëgg. loolu nag nuzulan min gafurir rahim, mi ngi jógee nag ci yàlla mi nga xam ni mooy ku baax ka ba jéggal leen seen njuum tey ngeen doon def ci àdduna. mu ngi jógee ci kan? ci yàlla mu baax mi ba nga xam ni yërëm na leen tey, ndax da ngeen a tegu woon ci siraatal mustaqim. kon loolu mooy laaya ju njëkk ji. yàlla waxaat na ko ci beneen saar. yàlla mu ni inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu falaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun ulaika asxaabul jannati xaalidina fiiha jazaan bima kaanu yacmaluun. yàlla mu ni ñi nga xam ni dañoo wax ni yàlla mooy seen boroom, nu nangu ko, fas ko ci seen xol, tamit dëgg ci ñoom, dëggal ni yàlla rekk lañu war a jaamoo ci tawxiid. ba noppi nag jub xocc, gis nga baatub jub day dellu siwaat. ba noppi jub xocc tegu ci siraatal mustaqim, di wattandiku tere suñ borom yi, tey góor-góorlu ci li leen yàlla digal lu ne ci man. nee na ñooñu, yàlla mooy waxal boppam de, mu ni ñooñu falaa xawfun alayhim, ñoom duñu ragal dara ca yàlla, ndax yërmande dong lañ fay fekk ak xéewal ak jàmm. wala hum yaxzanuun, te ñoom duñu jàq, duñ tiit mukk, amuñu benn problème, amuñu stress, du ci àdduna du ci yowmal qiyaam.
amuñu jafe-jafe yàlla ko wax de ba noppi yàlla mu ni ulaika ñoom ñooñu mooy ñi gëmoon yàlla ci tawxiid jub xocc tegu ci siraatal mustaqim nee na ñooñu asxaabul jannati ñoom ñooy waa aljanna ñoom waa àjjana lañ de waa àjjana lañ ndax dañu dugg génnaat ndax dañu dem xool génnaat yàlla mu ni déedéet xaalidina fiiha bu ñu duggee àjjana dañ fay sax ba faww allahu akbar yàlla noonu ci yàlla boole yàlla mu ni jazaan lii kat ak pay la ak xéewal gu leen suñ borom bi defal bi maa kaanu yaamaluun ci li ngeen nekkoon doon ko jëf ci àdduna mooy lan mooy gëm yàlla ci tawxiid ba noppi jub xocc tegu ci siraatal mustaqim jub xocc tegu ci siraatal mustaqim nag mooy wattandiku lépp luy moy yàlla mbokkum jullit mooy wattandiku lépp luy moy yàlla tey góorlu di def ndigali suñu borom yi tabaaraka wa taala gëm yàlla ci tawxiid nag mooy gëm yàlla gu dëggu lépp lu suñ borom bi jagoo ci jaamu yàlla nga jagleel ko yàlla te bañ cee jox mbindeef benn cër benn fepp mbindeef waru ko cee am wenn fepp woo xam ne suñ borom a ko moom waroo ko jox mbindeef maanaam li suñ borom moom bul ci daggal mbindeef benn fepp dara waru ko ci am ndax ñun ñépp ay mbindeefi suñ borom lañ lenn dong nga tax suñ borom binduñu nag mooy lan nu jaamu ko te sellal njaam gi ñeel ko yàlla mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa li yaabuduun yàlla mu ne nit ak jinne binduma leen ngir dara lu dul rekk nu jaamu ma te sellal njaam gi jëm ci man ànd ak tawxiid bu kenn jël li suñ borom jagoo di ko jox moromam déedéet ñun ñii di ay nit nanu bëggante soppante te respectante bokk nag jaamu yàlla te wéetal njaam gi ñeel suñ borom tabaaraka wa taala waaw kay loolu la mbir yi demee loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax saxaaba ba ni ko qul amantu billahi thumma staqim neel gëm naa yàlla gëm gu dëggu teyit duma bokkaaleeg suñ borom dara teyit danaa jub xocc tegu ci siraatal mustaqim wattandiku lépp luy ak mooy yàlla loolu la yonent bi digal saxaaba bi kon nag loolu mooy sunu fàttalik tey nun ñépp nañ ko bokk dégg mooy ndénkaan gi mooy nanu leen bokk gëm yàlla sunu gëm yàlla nañ ko tënk ci tawxiid ba noppi nañ bokk jub xocc tegandoo ci siraatal mustaqim te bañ a mooy yàlla loolu muy ndénkaan gi tey yal na nu yàlla yombalal ak gëm yàlla gu dëggu yal na nu yàlla yombalal tegu ci siraatal mustaqim te saxal nu ci yal na nu yàlla saxal ci siraatal mustaqim saxal ñu ci tawxiid jéggal ñu mbooleem sunuy njuumte defal nu jàmm àdduna ak alaaxira defal ko mbooleem jullit wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh